jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen ànd ak seen préféré Diobalaye TV tey ñoo ngi ci 10 avril 2024 voilà tey la ñuy korité voilà dans toute l'étendue du territoire national gulet lii nag xam naa ne gëjoon na lool voilà njaay ni kontaan nañu di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak voilà tey nag yéen a ngi seen émission xam sa diine tey ñuy dalal koo xamante ne borom xam-xam la voilà moom mu nekkoon jàngalekat fii ci franco arabe bu Ndiobène Tallene en même temps ci jamono ji nag mu ngi nekk surveillant général fii si CM mix bu Ndiobène Tallene ñu koy wax oustaz Birame Diop gannaaw ba ñu la nuyoo ñu ngi lay dalal jàmm si plateau Diobalaye TV. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. Ibrahima di directeur Diobalaye TV ñu ngi lay delloo nuyu te di la ziyaara di la ndokkeel ci bés bi di ñaan yàlla organe bii di Diobalaye TV yal na ci yàlla def ak yëkkatiku di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xanaa di pare rek déglu say laaj. jërëjëf oustaz Birame balaa ñoo dugg ci question yi ñu ñaanal son excellence le président monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ni moo di président de la République du Sénégal voilà ñu ngi koy ñaanal yàlla yéen bi woyof lool ba mu mun a jëriñ Sénégal gi yëpp parce que moom bu doxalee mu baax Sénégal gi yëpp ñoo si gis seen bopp voilà kon dañ koy ñaanal yàlla taxawu ko yàlla kattanal ko ba mu mën a jëmee réew mi ci kanam ndax loolu la ñuy séntu si moom. voilà question bu njëkk bi oustaz Birame mooy lan la yonent bi daan def ci jouru korité. te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la taxawee woon naka la doon taxawee ci julli ki ayit ayit nag buñ ko waxee ñaari ayit moo am mooy ayitul adha ak ayitul fitri. ayitul adha mooy tabaski ayitul fitri mooy korité te mooy bi nga xam ne ñu ngi koy def bu weeru koor wi jeexee taxawaay bi mu ci amoon nag taxawaay bu dëgër la woon bien que jullit ayit nekkul farata mais sunna la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sunnaal waaye sunna su dëgër la nag mooy li ñuy wax sunna mu akkad ndax sunna ñaar la dafa am mu akkad am xayru mu akkad moom jullit ayit nag sunna mu akkad la maanaam pour ñu mën ko dégg bu farata doon am rakk mën nañu wax ne sunna mu akkad mooy rakkam kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawaay bu mag la ci doon am di ci xër jaam ñi itam ñu góorgóorlu ci bokkoon na ca taxawaaya daan na waaj pour dem ca julleekaay ba ànd ak ay saabaam mooy li ñuy tuddee des compagnons du prophète doon ay àndandooram waaye doon ñaax itam ñi nga xam ne ay jullit lañ te nekkoon Madina Munawwara ñuy góorgóorlu fonk jullit ñaari ayit yi ndax gis na ne symbole la bu bokk ci symbole yi l'islam bu yegg si waan nag moom yonent bi daan na ci taamu sol yére yu set yére yu bees bu ko amee bu beesutit mu sol ci yére yu set sangu balaa muy dem ci julleekaay ba comme ni ngay waajalee dem juma laal gëttam jiitu ànd ak saaba yi ñu dem loolu daan na ko doxalee ci bu ayit jotee daan na faralit yoon wi mu doon demee di ci julli bi buy wëññeeku jaar beneen yoon loolu itam ci sunna julli ayit ci la bokk waaw bokk na ca daan na def ay takbiraat mooy ay kabaar maanaam kabaar yooyu bu dee julli tabaski dafay continuer ba ñett fan ya waaye bu dee julli ayitul fitri la na muy korité moom dañuy bëgg di kabaar ba imaam génn si bu imaam génn si moom fa la yem. sukran yaa oustaz waaw beneen laaj bi moo di jigéen ñi maanaam ci julleekaay yi maanaam dañuy faral di gis ne maire yi ak tout tànk yi rek lañ fay gis ni ñuy duppee ay jeeg wala ni ñuy duppee ñi nga xam ne ñoo di jànq duñ leen di faral di gis ci julleekaay bi loolu lan la ci lislaam wax. daan na ñaax bay ñaax jigéen ñi muy mag ñi muy ndaw ñi muy jeeg ji dëgg la li ñuy faral di gis mooy ñaay dem ca julleekaay ba la plupart gone yu ndaw yi lay doon ñu jigéen ñi wala màgget ñi waaye jeeg ji da lu bari du ñuy dem te nag jeeg ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na
mën nañ génn fekkee ji julli ga. dañ ne sax bu fekkee jeeg la boo xam ne dafa yore règle nga xam ne tey du julli, l'islam may na ko sax mu solu sansewu ñëw ca julleekaay ba, waaye day beru, day toog à côté parce que moom dafa yor ngantay julli. gis nga kon ak li ñu yor ngantay julli, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxul leen woon ñu toog ca kër ga ci julli gi ay, waaye daan na leen ñaax ne leen nañ ñëw fekkee si julli gi pour que ñu mën a am tiyaabu nekk ci julli gi, même buñ julliwul ñu beru à côté toog fa. jërëjëf yaa Oustaz kàddu gi leer na. tey lan nga ñu mën a wax si ñi nga xamante ne nii du ñuy julli si korité, maanaam dañ naan damay xaar ba tabaski ñu ma doog a julli si, ñeneen ñi dañuy fekk ci biir dëkk bi waaye duñu dem te julleekaay ba. muy tabaski muy ak korité ñoo bokk yéen duñu farata, ay sunna lañ. farata nag ak sunna dañu wuute. farata mooy li yàlla digleel boppam wax ko ci alquran, sant ko jullit ñi ñu def ko, loolu moom def ga obligatoire la, loolu def ga obligatoire la. beneen ba mooy sunna, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko santaane, Yonent bi ko santaane, waaye santaane ko ci ndigalu yàlla, waaye loolu mooy différence sunna ak farata. wax naa la léegi ci sama biir wax ne la julli gi eet sunna mu akkat la, sunna mu akkat tey mën koo jàppee ni rakki farata, moo tax dem julli ko ak ñàkk koo jullee amul benn bàkkaar bu ci nekk. waaw beneen question bi ñuy laajte moo di lan moo tax julli korité duñ ko def si biir jàkka wala ci biir jumaa yi, ci ab ndend rek lañ koy def. loolu mooy sunna. sunna mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon wax ne bu eet jotee bu leen ko defee ci jàkka ji, na ngeen ko defee ci désert bi, maanaam ci ndend bi. loolu nag dafa am xikma dafa am sagesse bu ci am. sagesse bi ci am moo di ne l'islam bu njëkk bi muy doog a door dafa néewoon doole, maanaam benn groupe bu minime ñoo ko gëmoon. léegi nag l'islam dafay bëgg feeñal dooleem pour que ñi nga xam ne gëmuñu l'islam mën a gis ne ah ñii kat am nañ mbooloo. moo taxoon daanuñ dugg ci jàkka yi doon ko julli, waaye dañ doon génn ci désert bi di ko fa jullee. terewut nag mën nañ ko julli ci jàkka, maanaam ñàkk julli ci jàkka ga loolu du lu ñu tere, mais politique la woon pour wan ñi nga xam ne nekkuñ ci l'islam ne ah mbooloo bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat mu ngi yokk. et d'ailleurs loolu moo tax sax ñu santaane yoon wi nga dikkee booy wëññeeku nga jaar weneen yoon, pour que buñ gisee mbooloo mi ñeneen gis leen te muy même mbooloo mi dañuy yaakaar ne ñaari mbooloo la, mbooloo mi dafa ëpp. kon loolu moo tax ñu santaane julli eet defee ko ci désert bi, mooy li ñu tuddee ndend. sukkuran lak jamil yaa Oustaz, tey lan mooy doon sa kàddu gu mujj si émission xam sa diine fii si Jobalay TV. may wax ci émission bii nga xam ne moom lañ jagleel diine ci Jobalay TV, émission la boo xam ne rafetlu nañ ko, ndax diine dañ ko war a tasaare, diine dañ ko war a xamle. te ci jamono bokk na ci liy gën a tasaare diine gën koo xamle mooy organes yi nga xam ne mooy am tey tasaare ay xibaar. ba tax na képp kuy boroom xam-xam am xam-xamu diine war ko tasaare, maa ngi lay woo ci émission bii nga xam ne am na ci Jobalay TV. man de pare naa ci pour wuyu ko ci lépp loo xam ne laaj nañ ma ko ci wàllu diine te ma xam ko, incha allahu dinaa ko baaxee pour que ñu jàllale ko ci Jobalay TV. ba tax na kon maa ngi soññaat mboolem kuy jàngalekat, mboolem kuy ustaas, kuy wax ci diine nga fexe encourager émission bi, ndax émission la boo xam ne am na solo trop, day xam ne diine te day yar njaboot gi. lii rek laa amoon lu may wax ci sama kàddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. voilà, émission xam sa diine yéen ustaas yi yéen a ko moom, yéen borom xam-xam yi yéen a ko moom. kon woo leen ci numéro boobu wala ngeen envoyé ñu message WhatsApp ñu jokkoo ak yéen, su ko defee ngeen mën a tontu suñu ay laaj. jërëjëf Oustaz Birame Diop, ñu ngi lay sant di la gërëm, di leen wax déwénati leen, waaye di leen wax ne daal seen émission xam sa diine ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon ak beneen boroomi xam-xam ak yeneen i question. jërë ngeen jëf.